يصبح دنيا إذا ورق الأشعار يبدو ويلمع رسول الله لم يحصل منه برق بدا نوى المرابع يلمع ومبران إذ يلمع البرق يلمع أعظم خلق الله آدم خلقه من النار أصطابا من النار أشجار ويعدم إلى حليله يصطفون له ويعطي لهمنا وللصوم يرقى برق بدا نوى المرابع يلمع ومبران إذ يلمع البرق يلمع أشد حياء ويأتي لمن دعا ويغضب للمولى إلى الحق يرجع ويركب أحيانا جوادا ومرة إمارا وحين راجلا يتقلب برق بدا نوى المرابع يلمع البرق يلمع ذلك بالمربوع والتيب فائح يجالس أقواما والأصوات ترفع برق بدا نوى المرابع يلمع ومبران إذ يلمع البرق يلمع وينظر أعيانا يولف مرة وما هاب الكرقات وشار عرفه وما هقر المسكين يروى جميعه وبالله مولى القائد ما تلقي الله برق بدا نوى المرابع يلمع ومبران إذ يلمع البرق يلمع أكرمه مولاه أجر كرامة وقصصه من ليل الطرائق ينفو عليه صلاة الله ما ضر شارق وظل الحضارة على القصد تسجع برق بدا نوى المرابع يلمع ومبران إذ يلمع البرق يلمع وما رد دائم ضارعا ساعة الذي يصارف أمداه ويصدو ويشجع وآل وأواب مدى قول شيخ برق بدا نوى المرابع يلمع برق بدا نوى المرابع يلمع ومبران إذ يلمع البرق يلمع برق بدا نوى المرابع من كل
bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen ne yéen ñëpp kenn ku si nekk si turam ak santam di wax ne fay naa leen di wax salaamaaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. waaw bis bi am nañ si kontaante bu baax ngi sant yàlla nag di sant suñu waajur yi di sant xale yi nga xam ne
ñoo jotal bis bii nii tey. lan ngay dénk waa Mbam. waaw da dénkaane comme bis bu demee nii da félicité gune Mbàpp yi nga xam ne ñëpp jàpp nañ si depuis ñu sos ko ba léegi ndax depuis daaw ba ren la ñu ngi si 2e édition gàmmu gi te am naa yaakaar ne ni ñu si taxawee woon daaw taxawee nañ si leen lu ko ëpp ndax si suba ba léegi maa ngi siy gis xale yi góor jigéen mag ndaw ñëpp ñu ngi si da jaayante te yàlla rek tax ak borom bis bi ak ñu tuddee bis bi. lan nga amoon ak Jim ci relation. waaw loolu moom mën nañ si wax sax xañ ne buñ si bëgg a wax mën nañu jël temps bi waaye ñu tënk si lu gën a lu gàtt rek mooy ne suñ diggante ak Jim yaakaar naa li gars yi da wax géej la goo xam ne mënuñ si xuus ba mu jeex déedéet ñun mënuñu ko parce que yaakaar naa ne depuis ñu nekk xale ba léegi moom ñoo maase woon si kër gi ñu si des ay rakam lañ ñu si nekk ay magam lañ waaye man maa doon moromam mi nga xam ne maa moom ñoo nekkoon maas si kër gi kon kooku boo maasee ak moom yàlla def lim def ñi laaj la pour nga jotal si ay kàddu yaakaar naa ne du loo xam ne mën nga ko topp da wax ba mu jeex déedéet. waaw bis bi gune yi jël nañ ko si programme boo xam ne yaakaar naa ne ñëpp kontaan nañ si kër gi ndaxte dañuy gis ne si suba dafa am suñ benn kilifa bu fi teewoon nañu bis bii ngeen taxawal de jafe na ku ko taxawal ñu ne ko si lan mu ne maa ngi defal sama baay gàmmu wala maa ngi defal sama baay siyaare wala maa ngi koy defal sama yaay wala maa ngi koy defal sama maam dañ ko da gis waaye maa ngi koy defal sama mag wala maa ngi koy defal samay rak jafe naa gis lool ñu ne ko waaw te muy dëgg te yaakaar naa ne loolu buñ ko waxee neex naa gëm maa ngi defal sama mag ji siyaare wala maa ngi defal sama rak siyaare loolu jafe na gis kon bis bu ko ñi ay ndaw taxawalee ànd see kilifa yi ànd feeg seen njiitu daayira yi ñu taxawal lu mel ni kon ñu ngi ko sant yàlla da sant képp ko xamante ni teewe nga bis bii nii. nan ngay dénk waa Mbam ndax ñoom gis nañ ne daañu leen dégg ci ay daayira daañu leen dégg ci ay tërëfa léegi yow bu ñëw yàlla tërëfa nga bu barki démb Ndiaye lañ doon def gàmmu tey Taliou Baye ñi ñoo fi def gàmmu tey lan nga leen di dégg. waaw kon loolu boo ko gisee damaa yaakaar ne sama yaakaar wala sama gis-gis mooy ne avancement mu ngi xam ndaxte si gannaaw comme li nga wax gàmmu wala siyaare yii nii daan pour nga gis ko fi jafe woon na fi waaye léegi sant yàlla ndaxte barki démb comme li nga wax barki démb lañ fi def gàmmu màggal gi fa tuwaare fa kala ay gune ñoo ko sos comme lii ba mu yegg fi mu lekk mu daj xëdd na kon bu ñu ay ndaw del taxawaate lii itam am nañ yaakaar ne mën naa dem ba daj xëdd na ñëpp da ko teewee waaw. waaw ñu ngi koy fay di wax ne bis bii suñu bis la ñu ñëpp ñoo ko moom suñu defal bis bii suñu rakk la suñu morom la suñu kii toog mooy suñu mag ci kër gi kii suñu rakk la kii la suñu rakk la suñu papa yaa ngi ñuy toog ñee ne suñu gannaaw suñu wëlëre lañ ñu ngi dëkk ba jóge ko ba daaw bi mu leen tax te di wax tuuti rek ne bis bii kii nii toog nekk suñu mag kenn jiitul ko ci woon man mi topp ci di rakkam ak Moussa mais yàlla nag moo dogal suñu xel fàtt na ci loola bay suñu rakk ñoo fabriqué léegi mu doon rafet suñu baay yaa ngi nii toog ñooñu may bis ñooñu may fit ni mën koy def ndax suñu waxoon ne du am kon ànd nañ ci bis bi nag rafet na lool ba fa rafet am te yàlla bu mu fi am ku fi jógee ko neex nañ wax ci moom lu bëri te du fabriqué dara duñ xam ci moom la xeqatal suñu rakk la ñoo bokk kër gi bayam bay ëllu moo doon bayam mais mënoo ko xàmmee kii béyloo ko jur wala maalee ko jur wala kiyaafuree ko jur si kër gi la dëkk boo ñëwee fële fii lay reeree wala bu reeree fële fii lay nancee kuñ xam la mu doon ku baax ku yaatu
ku bëgg mbokk ku mën a dox mbokk ndax kii wax na si biir waxam ne bu tukkaan ba ñëw képp ku ko dégg rek da nga am mbégte ne yaa fi ne sa doom sax moo dem wala sa rakk moo demoon tukki ñëw même bu du lum la jox jàmm jum la may jëm dëkk bi fii tey suñu waxoon ne tey jëm dañuy defal siyaare ñëpp dégg ko yaakaar naa fu nekk góor baay dafa jooyoo ko ñëw fii amul ku ko xamul ci area bi te xamuñ ko mbéy na mbóosóor loolu jàmm lañ ko xamee ku laa biir la ku neexoon a yóbbu la ku neexoon a nekkal la jëme ngi mer jëme ngi xuloo man waxuma ne xamul de mais de man Pape mosuma koy seq ak moom te dëkk bi daj koo ci laaj jëm dana la wax kan muy jëm ba ci xale ba gën a ndaw ko fekkoon démbam wax ma ñu judd na ci gannaaw waaye ñu fekkoon démbam koo ci laaj jëm mën na la wax ci jëm loo xamante da nga naan kii lii dama defoon lii xamul koon ci jëm. yow ba kat ngeen ba ne jëm la tuddee loolu ban fierté la def ci yow. kontaan gu rëy laa ci am ba ma ko waxee wanaa Moussa ma ne ko gune de caw nañu yar munuma ma ne ko ndax lii nii dañuy caw yar te dañuy dóor te seen loxo laaluñu nii ñun li ñu waroon a def la ndax kaadam xamul jëm Amar Daay xamul jëm man maa xam jëm Moussa Pape ñun ñoo xam ne ñoo fi nekkoon Pape moo nekkoon suñu mag su daan dem jëm la daan bàyyi ci gannaawam mais su bàyyi jëm ci gannaawam ba gannaawam mën a dal ñun ñu fi wëcc ñun ñoo nekk ñun jëm moo nekk suñu pegg ndax lu ma lum ñoo jëm ñoo koy def ba mu waxee jëm daal tuddee bis bi man kontaan gu rëy laa ci am du man nag du sama papa du samay rak même samay càmm ñu jigéen ñi sax ñoo gën a kontaan ci bis bi. gërëm nañ leen bu baax gërëm nañ waa Sangab TV bu wér gërëm nañu waa Sangab TV. ñaar yaay seen baay ñoo bokk ndey ak baay kon ñaar yoon lañ bokk man ak moom muy nit ku baax da nitu yàlla da taalibe da nitu diina waxtaanuñ ngir lenn dañuy waxtaan ngir feddali kullere rek ci yéen xëy na waxtaan am na ñu ko mënee waaye ñun xaw nañ ko xanaa ñu barkelu rek ci mbir yi insha allahu rabbi auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala ddaalin amin allahumma salli ala sayyidina muhammad il fatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiril xaqi bil xaq wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaar azim allahumma salli ala sayyidina muhammad il fatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiril xaq bil xaq wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaar azim allahumma salli ala sayyidina muhammad il fatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiril xaqi bil xaq wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaar azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu imam di nuyu borom dëkk di nuyu ñëpp yal na yàlla matal mbir yi yal na yàlla matal mbir yi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp luñ fi wax lu dëpp ak sawaab ngeen xam ne loola yàlla la luñ fi wax loo xam ne dañoo juumit ngeen xam ne rek mata dig doomu aadama moo feeñce loola waaye su doon suñu mu mel ni li ñu takkee mooy yàlla rek alhamdulillahi ifrada bi kamalihi wa salaatu wa salaam ala habib waaw ndax fu mu nekk nii ñun ñu xam ne ñoro ay ndeyam mënuñ loo ma ñaanal leen ñu sàmm jeneen beneen ba beneen yoon ndax kontaan de guñ sax mënuñ koo wax sax fu mu nekk nii te lu ñu bëgg nag yépp ku fi teew soxla nañ sa ñaan ndax
yëfi jëm kanam xeebuñ si kenn nag te ñu ko fi def itam ñu ngi leen a sant di leen gërëm te gisal nañ seen mag yi gisal seen ndey gisal seen i ay bay te bon sant nañ leen gërëm leen xeebuñ ñu si dara lépp bañ ko commencé ba tey fuñ toll ñoom la man see réeroo benn bis ba réeroo ñu ko si fuñ toll rek ñu ngi wax ak ñun lu ñoo def rek ñu ngi ko wax ak ñun te loolu si santaane la bokk kontaante la bokk léegi lu ma leen a ñaanal yal na leen yàlla fay yàlla daf leen mag te daf leen magam barke yàlla sàmm leen te xaaral leen boppam te bàññoo te yal nañ xam di leen xaw kilifa yal na yàgg si kanam njaboot gi te barkeel leen te njëriñoo ko yaara bi yal nañ gisal njaboot gi bañ ñeme yal nañ naatoon njaboot gi te naatalee ko sogo yàlla buñ ko toog jéggi ko yàlla buñ ñaqal waa yaara bi njaboot gi liñ bëgg yal na leen ko yàlla may te defal leen ko yaara bi allahumma salli ala sayyidina muhammad baax na asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu da leen sant te da leen gërëm ndax li ngeen def tey nii lu baax la lu neex ci xol la man ndax fi mu ne nii tey mel na ni jin ñàkkuma ko ndax bu deewoon ni fàtte ko kenn du ko xam waaye xam na rakk ju baax taxawee na ko من قبلها طويل الآل وفي مستودع حيث يصف الورق ثم بت البلاد لا بشر أنت ولا مدقة ولا علق مطارا تركب سفينة وقد أنجم نصرا وحلا غرق ورد نار القليل مكتتما تجول فيه ولست تحترق تنقل من ظالم إلى رحيم إذا مدى علم بدا تبق حتى احتوى بيتك المهيمن من عند في العليا تحتها نطق وأنت لما ولدت أشرقت الأرض ودعت بنورك الأبق فنحن بذلك دياء وفي نوري وصبل رشاد نحترق اللهم إنا نسألك بجاه موضوع عندك والنادي أن تعظم لنا من ذلك نور والدياء وأن تهدينا إلى سبيل رشاد يا رب العالمين يا مصطفى من قبل نشأة الآدم والكون لم تفتن الأخلاق أيرون روقصناك بعدما اصنع على أخلاقك لا قلاق اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما ولق القاتم لما سبقنا ساق الأقوال دينا الصراط المستقيم حتى يبدو في ناج البهيم جبينه يلوه
مثل مصباح دجى المتوقد فمن كان أو من لا يكون كأحمد نظام للحق أو نكال للملحد أغر عليه بنبوة غاتب من الله برهان يلو ويشهد ودم إلى اسم نبي اسمي إذا قال لي قد من هذا أشهد وشق له من اسمه ليجي له ومن عرش محمود وهذا محمد تعطي به نقاد لما معتجرا بالبرد كالبدر جلى ليلة الغرم وفي عتافيه أوارنا بردته ما يعلم الله من خير ومن كرم إن رسول الله غيب يصطدى به محمد من سيوف الله مسلول وأبيض يستدغل الغضب بوجهه رمال يطبع عصمة للأرامل يلوذ به هناك من آل هاشم فهم عنده في نعمة الوفادل منظم عن شريك في ماذنه فجوار الحسن فيه خير منقسم دمدات نظر في نبهم واحكم بما شئت مرا فيه واحتكم وانصر إلى ذاته ما شئت من صرف وانصر إلى قدره ما شئت من علم فإن فضل رسول الله ليس له هد فيورم العروضات بفم لا سلام yéen ñi ñëpp yaa ngeen dee ñu ne xaj kii la may wax ni waaye yaa ngeen duggaajere ñu ne amiin mooy yéen a bëgg lu yomb ñu magee duggaajere te teew leen kon nag la may tegtale mooy ah ñaar yi foog ñu boole bëgg waaye mën nañu am aljana fii nag te balaa ñu wët inna fi dunya jannatun mais man la ngeen di xulaa la ngeen xul jannatu àdduna bii aljana ngi ci joo xam ne ku ci duggul àjjana alaaka du ci dugg ah kon nag comme ñu ngi ci àdduna nag te ku dugg ci bii doo dugg ci bëri kay te ñoo gaaw dugg ci bii ah léegi nag fu ñu cee duggee day dem ci li waa ji war baa gis mu ne waxtu xul jannatu nahim wala amul man maa lay dugal àjjana ay xéwal balaa ngaa dee ala ko la kon ñu ngi sant yàlla di la ndokkeel ñi ngi wax in uridu ila al islam wa sataxtu wa tawfiq ila billahi tawakkaltu wa ilayhi unib wa akhiru da'wana alhamdulillahi bu la bëgg a téye yàlla na làkku barki baa ñi yàlla bu la teree man dara teree mën a jàpp ndax nit ku baax la maam seet kii rakkam moo xoote woon daayira ca sangab waaye yàlla dogal mënoo woon a ñëw ku baax la ci suñ daayira bi la bokk day participer day teg day def lépp ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm gàmmu gi day wax ne maa ko moom waaye wax naa ma ne mbër mi bëgguñ ko woon a bàkk waaye bu sëriñ bi ñëwee nag xanaa sëriñ bi mën naa toog nag sëriñam bu ñëwee moom mbiri maanaam ñun duy sëriñ benn yoon nekkuñ sëriñ fenn parce que dañoo am sëriñ moo tax léegi sa sëriñ bu la deferee ba pare yónni la boo demee sa bopp nga fa demal wala sëriñ bi nga fa def kaati mii teewee lii tey ki defer lii moom xam na ne man maam seetee sama sëriñ moom ci boppam xam na ko te lii jiitu muy dugg ci faydu bi lépp di nekk taalibe yëpp moom xam na maam seet xam na fu mu dëkk gis na photoom am na photoom te maa ko jox te maa ko waxal te loolu moom duggagul kon nga xam naa ne man kii mooy sama sëriñ sa sëriñu sëriñ nag mooy sa sëriñ comme sa jabaru sëriñ rek sa sëriñ man sa sëriñu sëriñ kay mooy sa sëriñ waaye nag man du ma sëriñam mbokku taalibeem la ñun ñëpp suñ sëriñ mooy Mame Seck Touré ci jamono bu nekk nag sànq maa ngi koy wax imam Jar te sëriñ la boo xam ne neex naa àndal te sëriñ la boo xam ne neex naa présenté sëriñ la boo xam ne am na xam-xam parce que nit ñi li ñuy ndamoo léegi sama sëriñ yi bépp xam-xam ñun suñ sëriñ am na xam-xam kon kay neex naa ndamoo te xemut ci xam-xam gi sànq dama ko ne booy bii de sama taalibe la moom moo xamuma taalibe waaye booy bii sama taalibe mu ne ma mbaa yaa ngi koy jëriñ fexeel ba di ko jëriñ te bul ko jëriñoo te moom loolu mooy jëfam mbaxana mii rek ma sol nii di ñàngal moo ma ko may te ñëpp a ngi foog ne maa ko jàng
te mbaxana mii fees na tepp ci internet bi léegi xam naa te moom ma ko yëkkati ba pare xoo ma ne ma kaay dem programme yóbbu ma Gàmbi jaw la ba pare mayaale ma mbaxana mi dama dindi sa mbaxana mi dafa ñaaw dafa tilim ba pare jël mbaxana moo xam ne juróomi junne laay jox mu solal ma ko léegi kooku est-ce que séentu na lu ko nit jox sëriñ boo xam ne day ànd ak yow dugal la ci otoom laajul la njëg essence ba pare solal la mbaxanaam juróomi junne boo kay wax dëgg yàlla nag dëgg-dëgg nag kooku séentuwut loo ko jox nag xanaa kay moo lay sol xam-xam te xam ngeen ne man am naa xam-xam de te xam ngeen ne man man naa gàmmu de te mën naa yëngal gàmmu de gàmmu nii moom guddi moom ñi ma guddi nii tante moom bu mu ci duggee rek mu tiit ne kii dana moo gajam ba may bëgg a dee tey sama sëriñ a ngi nii teew dëgg maam seet ñu ngi lay ndokkeel ñu ngi koy wax waa sangap di ko wax waa mbàpp ci jamono bu ne ñun ki ñu ànd ci xam-xam mu tër bi ci bëtëb Mawlaana Sang Baraamu Jaay jox ñu askar imtihaanal ñu boppam Moussa Karaal ñu yàlla ñuy déglu ay waxtaanam di ko roy dëgg ànd bu rafet moo man loolu ñu ngi lay ndokkeel ñu ngi lay ziare waaye dama war a delloo barnaamik bi borom barnaamik bi dafa présenté ay jaam yàlla gis nga gàmmu gi baaw konte dama lay joxaat micro bi damay wax nag ma ne waa mbàpp yi waaw bu leen tëri nag yéen tamit gàmmu gi du fanaan de dañ koy tëj léegi parce que nit ñi dañoo gëmët waaw waa mbàpp yi nag bu leen tëri yéen nit ñi ñiy jógee mel na saba ñiy jógee sangam ñoom tëreeguñ yéen ngeen bëgg tëri bu leen tëri nag ndax al muqaddamul kabir Mamadou Lamine Diouf naqa ñëw na jógee Serekunda gis nga Lamine Diouf mii ni ko sëriñ bi waxee guddi doyu ko waxuma xam na xam-xam waaye jëmmi xam-xam la moom rek mën naa taxawee guddi gi ba bët set lu mu wax du ko waxaat baat bu mu wax du ci dellu te lu mu wax muy yàlla te lu mu wax yàlla ne wax na dëgg lu mu wax yonent ne wax na dëgg kooku boo ko xamee ci jotaay jox ko pour mu jëriñ jaami yàlla yi parce que jotaay bi dara sababu ko lu dul bëgg nit ñi jëriñu sunu mbokku taalibe suñu mbokku taalibe kii moom dama ko def sëriñ waaye mooy sama mag ci taalibe gi ci maam Seet Touré ku ne xam na ne Jarga taalibe maam Seet bu seey la loolu ñëpp xam nañ ko wax dëgg yàlla parce que Jarga dafa seey ci maam Seet wala Jarga mii du statut ku du maam Seet moom téléphone am bi sax xam na ne maam Seet ay sëriñ téléphone am bi boo ko laajoon bu tegoon téléphone bi dem mën na ko yow kuy sa sëriñ mun laay daay la man sama borom nii moom maam Seet rek la gëm maa la ko waxee waxuma la nag ñeneen ñi Oustaz Darame mii guddi doyut ko te doomi dëkk bi la jàng na alquran ba mokkal ko dem di jàngale ji doomi jullit ñi jógee mbàpp kii su ñëwee xam nga ne war nañ koo jox mu waxtaanal nit ñi guddi yi bëri nañ te ñun bii rek lañ ci tànn tey pour mbàpp kay nañ ko jeexal rek Gambie la jógee pour programme waaye nag Babou Konté yëngalalal Lamine Diouf tuuti rek tuuti nga jox ko mu jëriñ jaam yàlla yi bu leen tëri nag laka maslakahum sulukuhum illa yawmi liqa illah amma ba'd ayyuha alhadiruna walhadirat nusallimakum jamihan mbokk yi gannaaw sant yàlla julli si yonentu yàlla Muhammad nuyu nañ leen yéen ñëpp nuyoo bi nga xam ne mooy nuyoo bi gën a sell te gën a tedd te gën a neex muy baatu yërmande ak mucc ak barki muy ñett yi nga xam ne mooy isaara li fi sëriñ bi doon waxtaan seen si guddi gi yëpp ànd ak neex ak xam waaye ak gis ñu ngi sant yàlla bu baax su jéego yi ñu déparé from Sinthiou Alaaji Tombap pertawuñ niinuñ sonnuñ amuñ naqar ndax buñ nekkoon suñ kër yi tey waxtu wii buñ nelaw it bu fekkee nelawuñ tam amaana ñu ngi ci leneen loo xam ne lii moo ko gën kon liñ ñi fàggul nii rëy na lool
sëriñ bi ñu ngi lay ndokkeel di la ziar di la wàcc sa maxallu Cheikh Moussa Ouritou dafa baax rek waaye mayit boo xam ne téye nañ ko ñu ne oustaz Alioune Seck moo nekk barnaamij teg na ko ñu ne oustaz Moussa Ouritou al muqaddam moo doon waxtaan ak lim tàngal ci guddi gi yëpp pare ko ñu ne Touré Hikma Touré Gambi Touré fépp moo doon waxtaan boobu micro bi ñu ko tegee ñaan yàlla rek tàggatoo ñibbi moo si waroon a tegi waaye jaami yàlla yi ñun dañuy sant yàlla gërëm te xam ne ku xam lu kenn xamut war ngaa fexe ba mel nu kenn melu nga war a fexe ba def lu kenn defu sëriñ si yëpp jàmbaar lañ waaye ku mel ni sang Barhamu Njaay yombul ci dunya wal axira benn nit ci kaw suuf si min asal ilal abad sang Barhamu Njaay moo fi ñëw bind ci nit ki di dox gis li bind ci moom ku dul sang Njaay rek loola dang cee gat sang Barhamu Njaay moom moo ñëw fii téye maam seet bind ci moom adduna bi maam seet gis ko ci boppam mu bind ci moom li kawe ak li suufe ak li ci digg bi yëpp maam seet gis ko ci boppam jàngal ko imam Jarga mu gis ko ci boppam sang Njaay rëy xol sëriñ si yëpp liñ xam dañ koo képp seen kër yi ak seen doom yi di ko puusante ci famille bi ak ndonnante ci xilaafa gi jal bi ku dee ñu sulla si jal bi keneen toog kanaa boo muusoon sax dootoo toog yow comme jal bi ñi fi toogoon yëpp maam baay maami maam ñëpp suul nañ leen ñu ne la kay toog si jal bi boo muusee doo toog yoon wi ku fi jaar dee boo yeewoo doo fi jaar sang Barhamu Njaay moom dafa ñëw jël kawnu bii dindi ko ci boppam rëdd ko ci muqaddamam yi dem fu ne doon fa pompe rëbina doon tàng di roose xam nga ne Cheikh Moussa mii bu mënee dem joosal di ko toj maam seet mii du muqaddamam xam ngeen ne sëriñu maam seet rëy na xol waaye kon xam ngeen ne sëriñu maam seet ku rëy xol la waaye xam ngeen ne itam maam seet mii ku ñàkk kañaar wa indil beneen micro bi. Allah waaw ndeysaan maam Seet Touré da suñu ànd ndoor démb ba tey ñëwagul ñu ànda moom ca Serekunda ànd ba rafet booba ñun mënuñ dara moom it mënu dara muy day toog ba yàgg rek mu dégg sikar ci biir Serekunda mu jot sol ab simisam rek ñëw su ñëwee rek toog ci pegg ba yàgg rek mu ne xabal leen ma mekk bu ñu sikaree ba pare bu gaa yi waxtaane mu ne xabal leen ma ñam ci ñu jox ko ndeke boobu yëpp moom lii la doon xoote rek pour tasaare diine islam boobu ñun ñu ngi xamee nu joomul faydu bu Cheikh Abdourahmane Niass mu daan ànd ak ñun te jëmm jii dem Cheikh Mouhamad Jarga Touré moo ko daan andi da ànd ak moom ba Lamine ju fekk leen fa ñu ànd da xuuf te dem fu nekk lu mu guddi guddi ñun bu tawee dañ dem loolu yëpp lii leen doon sàkku waaye yàlla jotal na leen ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax maam seet yow ñun xamuñ sa fay fiñ la xoo nga xëyu suñu fa joxuñ la dara waaye loolu nag loolu la pay bi laaj comme li pay bi laaj nag moom nga def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne alkayisu ma daana nafsu xamul liman ba'dal mawti mu ne ki muus mooy ki nga xam ne dafay préparé ëllëgam kon yow yaa ngi préparé sa ëllëg ñu ngi la cee gërëm da la ci sant de gërëm kaati mii xam ne moom moo ñu may xewal gii ndax su comme ni ko Lamine Diouf waxee su fekkoon ne xootewul ko mën nañoo nekk ci leneen waaye tamit tey jii bis bii tey foo toll ci réew mi yaa ngi koy dégg wala yaa ngi koy gis ñu naan daayira bu mbàpp te jenn jëmm rek moo ko sos ndax daayira mbàpp demoon na ba mel ni lu bëgg a soox waaye ñu ngi lay gërëm dala sant dala wax la gàcce ngalaama ndax fi ñu toll nii mën nañu wax ne ñun suñ daayira dekkiwaat na waaye mu ngi dekkee ci yow
ndax xale yi nga xam ne ñoo takkoo tey ànd ak yow tey ñëpp ci daayira leen nekkoon te jamono booba yow nekkagul la sax taalibe baay kon léegi dem nga ba nga xam ne nekk nga taalibe baay moo tax jiitu ci mbir taxul nga xëppale ci kon yow jiituwuloo ci woon waaye léegi dem na ba fu toll nii jiitu nga ci mboolem ku nga xam ne fii ci nga moo la fi jakkoon ci saayir kon ñu ngi lay gox jërëjëf waaye da xam kontaan ci sa kilifa yi ndax ñoom nekkuñu taalibe baay waaye ñu ngi ànd ak yow da la dimbale waaye ñu ngi leen a wax ne doom ju baax ngeen am doom ju baax ngeen am ndax jataay bii ku ko xoote ci kër bu nga xam ne nii su fekkee ne ma daayira bu mel ni man na fi amee man fàttaliku ma ko kon ngeen xam meññatu nga xam ne samp na lii ci kër gi dimbali leen ko ñaanal ko yàlla wàññiwut ci seen biir dara fu ngeen bëgg a dem fa mu dem bëgg a dem fa mu bëgg a dem fa ndem lu baax la bu leen fexe ba kenn yàqal leen ko kon ñu ngi leen di wax ne gàcce ngalama ak ay rakam ak ay magam yi fi nekk gis neen lii kàddu moom kenn manut ko waaye dëkk bi ñëpp a jàpp fii ba mbappaangale nit ñaa jigéen ñaa ngi fi góor ñaa xam ne ne kàddim lu baax lay sos ba jàppale ko ci lu baax lii daaw ba mu koy def ñun fekkuñu foon Serekunda la ñu fekkoon ren bi mu ko bëgg a def daf ma téléphoné luy ban ñaari weer te gannaaw na ma sama jataay bi dama ko bëgg a def waaye ren dama ko bëgg a yaatal képp koy taalibe ci Serekunda xam ko wax ko mu fexe jàppale ñu mu nekk lu réussir tey fi ñu toll nii mboolem taalibe daa Kër Rahman Ndaw ñu ngi fi ay muritam fi lépp xewal guñ fi xam jëmm ji moo leen ko fàggadugul kon ñu ngi leen di wax mboolem daayira bu fi teew ak mboolem képp nga xam ne teew nga fi ñu ngi la wax jërëjëf yal na leen yàlla fay seen mbaax ñu ngi xam ci Babacar Konte mi it kon ñu ngi cee kontaan bu baax ndax gis neen daaw lim fi liggéeyoon ni mu rafetoon waaye gisaat neen ren it mu liggéey lu gën a rafet loolu noonu moo nekk jëmm ju nga xam ne nii mboolem adduna bi moom it dañ koo fooglu rawatina nag taalibe sang njaay rawatina ñi nga xam ne ñoom laa àndal de sikar ndax su yekkitee sikar rek dangay foog ne moom kenn rek moo ne ca taabal ja yàlla may na la lool yàlla na la yàlla gën a dëgëral ñu ngi am kontaan ci yow da la foog wax ne leen ñun ku la sopp la ku leen bëgg la mbooleem ko fi teew nag ñun ñu ngi wax ne suñu tuddee sa tur bëggoon ne ko tudd waaye li comme li maam seet wax ne xalangu daju suuf moo tax te buddi na te nit ñu sonn leen ndax jëmm yi depuis lu ñetti weer ci kanam ba gannaaw ba léegi ñoom ñu ci programme rek sama classe ga ñoom ñoo tëdd ne la waaye ñoom ci programme te alxames sax ñu ngi war a dem ba Kolombool te yëpp ay jotaay la caaxu jóg bi mu passé yàggul si amaate benn bi nam ci ko waxee ne ci wàllu sant yàlla gi nag moo war a jiitu si jàmm bi ñu ngi sant yàlla it ci maam seen tori bii maanaam sant yàlla ci xéwal gu ñu jox te jaarale wu ci moom Moussa dama wax lu ma neex man taalibe maam seen la moom bu ko neexee du suuf seen waaye man taalibe la man dama bëri ay contact fii ba Amérique maanaam adduna bi ñaari réew yu bëri ma ci am contact ak lu ma ñaaw waaye léeg-léeg sama tëdd si am na ñu ma waaye kii sa lan la kii bëgg nga ko de boo ma waxee damaa kontaan boo liggéey bu ma defoon benn ñaar laay def loolu yàllaa ko def bëggloo ma ko muy ku baax te li ma wax ne dama dem ba si ron sang bi ma wax ko ñu toog nii man ak sang bi ñu ñaar ma wax ko loolu ndax wax dëgg yàlla kii yàllaa ko def muy ku baax tey baaxal man moom su ma solee dara rek moom seede ma ko jox yow xam nga mbaxal nga wax man dara mbaxal yëpp su ma ko solee maam seede ma ko jox ànd ak loolu yëpp nag wax dëgg yàlla loolu ci gën a tuuti loolu dama koy wax loolu ci gën a tuuti kii ñun bi ñu amoon li Baye wax su ñu amoon junne làmmiñ doon ko sant yi mën nañu jot day sant ko waaye ñu ngi koy ñaanal yàlla rek loolu lay wax waaye di seede mbooloom yëpp ne ñu dégg ko bëgg te yàlla tax loolu moom loolu laa bëgg seede ñëpp xam ko su ko defee nag gannaaw loolu si ñi ngeen santaat yàlla man benn bi ñaax gi mooy ci waaye jamaa bi man moom Moussa ba ma juddoo ba teg ci daayira laa ne man dama tudd fàttali ko rek nekk ci daayira sama njàng gi laa dëkk te li ma wax ne ñi naa ko wax ci tànta sama njàng ñëpp dama dégg te yàlla dafa def daayira bu ma nekk ci kanam maay jiite loolu dipp mu commencé ci daayira Alaaji Ahmad Ka muy gàmmu kata sama njàng
depuis ma nekk ci ronom di jàng burda xilaasu saab téere xamar na bu yoaq di jàng ay hamsiya diit boobu noonu maa doon seen waykat bu mag bi maa nekkoon ci boppu daayira kon xam naa ci mbooloo dara waaye mbàpp dañu xam loo xam ne lii organisé moo koy yóbbu sànq woo ngeen fi lu ris bàyyi dafa ko ne naanal mun naa man xat aataani awlan wa aaxira am na sànq tamit ku mu ñëwal ci njëlbeen ak mujj ñëw maanaam dafa mel ni kaa dafa wala li am na man salaamaaleykum soxna si parce que xoo seetaan nañ si ak sura ñu ngi lay nuyu kon bi ñuy defee ne yàlla ñëw toog fan nga bàyyi ko ñoo mar nga moo wax nee na maarifatullahi nihayatul amali la samahu bi la daamanin taxat sangam nga tuddee yow la di Karim Touré xamatu uni hima bil abrari moom loolu la wax xool bu baax booloom kuy wulu yàlla rek wax na lu kon loolu li mooy firi mooy ñëpp war ne ba yëg-yëg nga am kon bu daal di mel ni nekk ci dëkk bi ñëpp ci war a jàpp loolu moom laay rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a taalibe Baay taalibe Baay taalibe Baay ci dëkk bi référence la war a doon dafa war a nekk boo xam ne dafay góorgóorlu mbàpp laay mu sax doo ko bu doon man contentement boo ko doon wax ban lan nga ma ciy wax mbàpp ñàkk a gam billaahi wallaahi tallaahi laay mu sax du ma bàyyi ma fekk xam nga jot mokk ko lu tax du ngeen def gaaw tant bi moom sa kaw si kanam loolu lu ma fiir rek mooy yéene ko seen gaamu turi ko laa gis sama njaay deewoon na fi ab biit bi moom dootul luy fay moom mu fay jërëjëf biñ koy ñu ngi nuyu képp kenn ku nekk ñun si turam ak jëmmam ci kaw wàcc waayam ñu ngi nuyu képp ku fi teew te war a teew waaye ñu ngi nuyu tamit képp ku fi teew te war a teew ndax li tax tey suñu tante bu rafet bii jël ay siis ransale oo ay boromi xam-xam yu jógee fu nekk oo si li kilifa ñu toog du dara lu du tagg yonent Yàlla Muhammad yonent boobu nga xam ne moo tax yow ñu bind la maam Seydou wax na ko sànq képp koo xam ruu ki la ko bultuuf mooy yonent Yàlla Muhammad kon suñuy tagg yonent bi ak foo mën a nekk war nga bàyyi lépp loo war a def nga ñëw fii teewee bés bi ñu ngi leen di ziara ñu leen di ndokkale ñun suñu xol sax dafa tooy xamuñ sax lan lañ war a wax ndax dëgg-dëgg yàlla am gan gu mel ni maam Seydou Touré am gan gu mel ni Baye Jarga jugee Gambi maam Seydou jugee Medina Sabax ñii Mokadem Diouf jugee Gambi kenn paasuloo leen ak sëriñ bu mag bi jugee ba Gambi di zakir bu mag di borom xam-xam loolu noonu dara indilu ko mooy lu bàyyi ñoo doon wax rek mu ne ama mu ne ala badili muxtaar duni siwaayi ala badili mahmoud maja su waaw mu ne la in xaaba anu sal habibu fa innahu bi xabi bàyyi nee ne dama ne kenn la am ki may màggal mooy yonent bi gannaaw moom du ma màggal keneen kenn la am ki may màggal mooy muxtaar fekk kii dund mu ngi dund nee na bu fekkee soppi bu mag boobu Seydina Muhammad dem ngeen ci mbooloom xaalam bi gisoo leen ko nee na maa ngi ko jën ci sama xol bi fekk ñëw bii xaar bi kon ñii yéen ñu leen fi indi du dara lu dul bëgg yonent Yàlla Muhammad loolu kese moo leen fi indi kon duñ def dara lu dul gërëm leen duñ def dara lu dul ñaanal leen yàlla maam Seydou Touré mii man indiwuma ko fi ki ko fi indi man naa ne Babacar Cissé la Babacar Cissé moo ko woo parce que man ñi ma ko woon a woo dama ko ne maam Seydou dëgg-dëgg kilifa la boo xamante ni man daal moom mënu ma xaawoo mënuma loolu bàyyiwu sama loxo dinaa ko gérer tey maam Seydou Ali wax na ko sànq àdduna yëpp ko xam fépp ñëpp ko xam du Gambie du Sénégal du Europe du Amérique fépp télé yi Sénégal yëpp koy invité kon yow soo ko xamul waaye boo génnee si biti boo demee Dakar nga ne Touré Hikma ñun yaakaaruñu sax ne comme ñun ñu xamee relation ak Touré nii loolu yomb na ndax ñoom mbëggeel gi nga xamante ni ñu ngi koy am ci Touré kon su ko defee ñun dañ leen di sant Touré ñu lay gërëm Oustaz di suñu tonton wax na dëgg Baye Jarga li ngeen wax dégg nañ ko bu baax a baax incha allah te ñu ngi leen di déglu ñu ngi ñaanal yàlla Zakiri ñoom Babou Konté wax dëgg yàlla programme bi lépp comme ni ma ciy waxtaanee waaye mbàpp yi noonu lañ ciy waxtaanee ñoom nga xamante ni tey dañ ñëw fii tudd yàlla dañ ñëw fii delloo ñu si yàlla nga xam ne tey boo doon indi fii musicien kii wax na ko da ngay fay xaalis bu bëri pour mën ko jot ñii na nga woo leen ñu ñëw tuddal la yàlla te doo leen jox dara te yoon taal mooy wax ne mu ne laysa yata ansaaru ahlul jannati ila ala sahatin marat bihim lan yaskurullaha fiha azza wa jalla nee na ñooñ ajjana duy réccu dara lu dul waxtu wu leen mosoo romb ci àddina te fekk ne ko ñoom di si tudd yàlla kon nit ñi ànd ak jaam yàlla li nga xam ne seen liggéey yëpp tudd yàlla la kon programme bi du programme kaati
comme nu ko gars yi waxee du programme Khadim programme Mbàpp la waaye programme tund bi la parce que tey ñi fi teew duñu waay Mbàpp boo fi génne woon Mbàpp waay Mbàpp léegi mu jeex ñi toog ne ñu ngi ni gis ne ñëpp suñu waaye dëkk la ñu ngi jógee ba Sangab suñu waaye Medina waaye dëkk Medina Sabax waroon nañ ñëw waaye dañoo am programme foofu man mi ko waroon dem te programme bi la waaye lii moo ma gàllankoor moo tax mujj maa dem nga xam ne tey bu tax doonu loolu ñoom tamit di nga leen fi gis tonton Ba la ñu ngi koy gërëm ak Babacar Cissé ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi ñoo doon def communication bi ñoo waxtaan fii lu fi ëpp ba li ngay gis nii ñoom ñëpp ñun ñoo bokk ñu def ko waaye du ma fàtte également sunu waaye kër sunuy frère sunuy mag sunuy rak wax dëgg yàlla tey lii su demee ba toll nii c'est grâce à sunuy frère sunuy mag ñëwuñ mais képp kenn ku nekk si ñoom li nga xam ak xalaat bu rafet bi nga xam def nga ko ñoom ñoo yendu fii di liggéey te mënoon nay wax ne Khadim benn boole nii rek moom waaw ñëw fi démb ñun ànd ñoom moom dañuy jàpp suñu ñàmbur waaye képp kenn ku nekk si ñoom rek li nga am def nga ko li nga xam def nga ko pour programme bi toll fii kon duñ def dara lu ñaanal leen yàlla ñoom tamit maa ngi leen di bëggee di jégalu di nuyu également Seydi Pape Ndiaga lettre yi ñëw fii dama ko photo envoyé ko moom moo ko tiré si xaalisam séddale ko joxuma ko benn dërëm dama xam ne maa ngi la yónnee xaalis mu ne bu ma yónnee dara soo ma ko yónnee du ma ko laal mooy ki fi joxee 5 bi am na suñ relation yàgg na du tey su ko defee ñu ngi gërëm ñëpp bëgguma guddal ñu ngi gërëm également suñu papa comme ñu ko Jargo waxee su leen neexoon programme bi du fi xam te buñ noonu du fi xam tamit du fi xam waaw wax ji bëree waaw du fi xam kon su ngeen ñu nanguloo lii duñu mën a def leer lu sant leen ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ñu ngi gërëm également jigéeni kër gi ñu ngi bëggee waaye dëkk bi waaye ci seen Dramé Mbapangale waaye Ngeen waaye Sangab Medina Sabax waaye Daaru waaye Loyen ak fépp fu waaye mën a jógee rek ñu baalal ma ñu ngi leen di bëggee ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ñaanal yàlla seen doom mu ngi bëgg ngeen ñaanal ko yàlla incha allah programme bi yàlla. bàyyi seen i man na maa seede bi ñuy tourné ci kër gi mu ngi tànte ba la ko xoolal rek ñoom dañ naan la daayira fekk tànt nañ xam nga ne lii gàmm la te ñoom ñun buñ ñëwutoon nag day sant waaye sant nañ yàlla bu baax ñun tamit ñun suñuy mbokku taalibe ngeen ñoo bokk sëriñ wax dëgg yàlla mënuñ lu dul buñ xewlee ñun yéen ngeen ñëw ñun tamit bu ngeen xewlee ñëw ñun suñu oto yii faydu bee tax ñu am man gis nga lii nii man du nekkul ne rek laay may dara de parce que boo ma ko ñaanee dama lay wax ne lii toni la toni liggéeyukaay la lii bu taxutoon a gàmmu yi ñu toog nii du ma ko jënd kon toni la dañ koy liggéeyee ku nekkul ci tool bii du ma la ko may man loo ma jege daraay jeex leer mënuma la ko may lu ngay gàmmu kat wala ngay toog ci jotaay la ko taaral parce que toni la waaye toni nag bu fekkee dañ koy denc rek du am njëriñ comme nga sol ko dem liggéey simbo dañ koy sol dem ci tool yi comme lii mooy tool bi lii ci lañ mën a ñëw ñu mën a ñëw ci leneen lu lii bi alors que daal moo tax ñuy kontaan ñun tam bu ngeen ñu xooyoo ci lii ñoo leen gën a kontaan foofu li ma ci gën a métti rek mooy ñëw fi ngeen di jéem a tajale ay lii loolu daal loolu moom déggoo kii ma ne ko yéen loolu lii tax doon du ma ñëw parce que day ñëw ngeen foog ne lu ne la fekk wañ war da dem lante kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax Lamine Diouf mii rek man su ma gis nga ma waa ji laaj naa ko Babacar ne laa naa ko ku fay ñëw ci waxtaankat yi fu ma jaar ba toog laa bëggoon man ñeenti semaine ñeenti fan a ngi nii maa ngi caaxu bi ne ci organisation boo déggee sama baat bi taxal ne damaa sonn tey xëy naa ba 4 heures génn ma sama nekk bi man biir daa ba pare xale yi ñu dem laa duggaat ci néeg bi ma xamee ma toogaat ci néeg ba 4 heures laa fa doo génn billahi wallahi taala ndax coono waaye boobu tamit maa ngi préparé ñëw fii rek parce que golo gaa ñëw nañ ko laaj ne ko lu lay métti mu ne maccam sump ñu ne ko lu koy faj nag mu ne maccam sump rek waaw comme ñun lii ci lañ coono bi ñu am ci tànt yi lañ ko jëlee tànt yi lay wàccee rek alhamdulilah moo tax kontaan nañ ci ñëw fi kontaan nañ ci ñëpp Diouf kontaan nañ bu baax seen kàddu yi rafet na trop dina yow ay kàddu rek jëmale bu ñu te loolu li muy tegtale mooy ci yéen la ne rek yéen yéen a baax rek Dramé yéen a baax rek wax dëgg yàlla ñoom imam yi xam nga ne buy dama wax kii mooy sëñ imam xam naa day jàpp daal rek day jàpp daal de wax dëgg yàlla waaye daa mu ñoom seen mbaax la rek dégg nga Khadim kontaan nañ trop wax dëgg yàlla li nga wax ni mooy wax ci gën a rafet te gën maa tax a jël kàddu mooy mag yi nga xam sama yi nga xam ne newoon fi te kenn ku nekk mu ngi jàpp ci affaire bi loolu rafet na baax na nit buy def lu baax nit ñëpp ko war a jàppale yàlla man foofu mu feeñal ko rek foofu moom ku mu feeñal kuy def tànt loo xam ne ku ci fanaan boo rek pexe ka loo xam ne xiiwu la ñeel ñëpp teraanga la yow xanaa ma takk-takkalu gi fi takk-takkalu làmp di leer lu nii loolu rek mën na tax yàlla indi fi courant yi dara ñii bëgg nañ leer te bu ñu amee leer fañ koy jaamoo yàlla
rek mu may leen la voilà ku daal moo tax lii nga def nii du rafet la ñëpp la ci war a jàppale waaye sa kilifa yii kenn gënu leen bu leen neexoon ñu doon toog ba ay mag la ñii ku la xam ne ay mag kii bu jógoon da dem nii ñëpp a koy jàppal ngàtt parce que mag la ñun ñii sonn nañ ci toogaay bi rawatina ñoom ñii nga xam ne biñ fii ne boobu ñun kenn xamu fuñ ne moo tax ñu ngi leen di ndokkeel bu baax di la ñaan gudd fan ak wér gi yaram yàlla guddal seen fan lool may la wér gi yaram gis nga doom nii damay wax ma ne Seydina Muhammad al-Fatih lima ughliqa al-khatim lima sabaqana siraq bil-haqq wal-hadi ila siratika al-mustaqim wa ala آل قدر مقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. nit moo yomb ba fàtte xoolal Sangam TV mi maam Dakar la jóge billaay Dakar la jóge jaaragul sax Sangam la dëkk nag waaye xoolal Dakar la jóge direct Mbao te mooy filmer affaire yi indi caméra bi tudd Sangam TV Birane mii Sangam TV logo bi ba pare ñu fàtte ñu yomb fàtte waaye Birane baal ñu rek Sangam TV officiel teew na ci gàmm jërëjëf Birane waaye waaw salaamaaleykum sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la wax nga dalal jàmm Sangam TV waaw ñu ngi lay fay bu baax. bëggoon nañu xam yow yaay kan ak lan la man maay Katim Touré Mbap bëgg naa sant si bis bi samay waajur samay rak nan nga yëgee bis bi tey bis bi kontaan lool ci bis bi ndax bis bi moom daaw amoon na waaye ren maa ngi doog a fekkee waaye kontaan naa ci bu baax ci bis bi. nan nga gisee bi Katim jëlee kii bi na jim na ko tuddee ba yëg-yëg nga ci am. waaw kontaan naa ci bu baax ndax mustaam te bi mu génnee àdduna ba léegi tey ñu toog ne tey moom lañ ko jégal bis bii kontaan naa ci bu baax ci bis bii ndax nit ku nekk rek jëfam la yàlla di fay. ndax jëf na fi jëf bu rafet carrière am guddul nag waaye jëf na fi jëf bu rafet ndax mosut fee ñëw nit ñi ne jim moo ma joole wala jim moo def nangam ak nangam déedéet waaw. nan nga mobilisé ci bis bi ak say rak. maag samay rak kontaan lool ndax lii mooy ak jokk ak bokk ndax mënoon nañ koy def te duñ ko yëgal kenn te booba waatim du tere mu sotti mais def nañ ko wane nañ ne ñëpp ko bokk ci bis bi. muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw ak waay dëkk bi tout ñëpp daal def nañ ne benn lañ. lii yàgg ngeen ko programmé ñaata at jërën moo tax ngeen di def gàmmu. non daaw rek la am ak ren. nekk deuxième édition. waaw bi mooy ñaareel. am nga ne kilifa yi ngeen ci àndal wala yéen ak seen rak. waaw ànd nañ fekk ay kilifa ndax kilifa dëkk bi. ànd nañu ak ñoom ak waaw sant yàlla bu baax ndax maire yi mun na am dugal nañ seen loxo mun na am dugaluñ seen loxo waaye nag moom suñ ko yëgee rek mel na ni dugal nañ seen loxo te xam naa yëg nañ ko. boobu moom san départ rek. jaajëfal